jërë ngeen jëf ami internet ak people ñun ni leen baax di leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek di leen toppal waxtaanu làmb coowal làmb ginnaaw combat bu mag bi diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne moom mooy Franc jeexee coow li des nag ci ki nga xamante ni ñoom ñooy supporteru Ama Baldé yi ak waa Pikine ñu dégg ay coow lu bëree nag jóg loolu tax na ñu jóg tey dëgg suñu tànk bu Pikine fekk ci ki nga xamante ne moom mooy Leuz is back war a waxtaan ak moom ci combat bi naka la ko gisee ak ñoom nan lañ ko préparé après combat bi lan lañ gis ci ki nga xam ne moom mooy seen champion Ama Baldé Leuz is back maa ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi lay seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Ante People ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ndokkeel suñu bopp di sant yàlla bu baax di jël seen yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu ñaari waajur di sant Maulana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bisimilah. aja Leuz. waaw combat bu mag bi jeex diggante Ama ak ki nga xamante ni moom mooy Franc coow li des biir Pikine Ama Baldé entraîné wul Ama Baldé kontaagul yéen ngeen di ay supporters yi Ama Baldé xam Ama Baldé bu baax combat bi naka ngeen ko gisee yéen. waaw lamb moo baaxoo coow vraiment combat bi gars yi bëri nañ ko mais comme gars yi la ñu wax rek ak li ma gis man la engagé quoi waaw Ama Baldé mbaru gox la mbaru askan wi la mbaru àdduna la kon moom war na am beneen war na am nu mu taxawoo war na mun a reyante si entraînement bu baax a baax a baax ndax keroog combat bi ku ko gis boo gisee Franc da ngay xam ne ko liggéey bi des na ndax te li tax ma xam ne liggéey bi des na man chaque fois damay ne man bëgguma mbër bu xees te mbër bu xees waaw bëgguma mbër bu xees te keroog damaa gis mbër bu xees mbër bu xeesee pour man coono bi des na waaw Ama ñun dañ ko bëgg te yàlla tax te dafa am ay supporters catégorie bu nekk Ama am na ko kon niréew la yeneen mbëri kon Ama war nañu mun a jàppale te dañu dimbale bon di gën a liggéey si ko amatee combat mu gën a liggéey waaw mais ci wàllu liggéey ban côté la desee ci seen yaakaar yéen ni ngeen ko gisee. man si li ma gis waaw si ni mbër war a mel des na lu bëri si lan si waru contact pour man contact daal boo dee contact na tamit des na lu bëree waaw contact bi moom des na lu bëree waaw ñu bëri combat bi jeex ñu bëri ñu koy dégg rumeur bi jóg ci Pikine ñu naan Eumeu Sène ni mu waroon a jàppalee Ama Baldé ci combat bi jàppale wu ko taxawaay Eumeu Sène dafa des ci combat bi loolu noo ko gisee yow. waaw comme lamb moo baaxoo coow te gannaaw boo daanoo rek coow am parce que Ama moo mel noonu mbaru gox la bu daanoo coow am mais ñiy coow dañoo war a xool li ñuy coow lan la parce que ñun ñëpp ñoo bokk Pikine buñ naxante ku si jóg dañuy jóg Ama bu jógee dañuy jóg Eumeu Sène bu jógee dañuy jóg yaa ngi comprendre kon nag su ko defee su Ama daanoo war nañ mun a ba suñu xol yi boo xool li nga xam ne moom la Ama manqué ñu jéem ko réparer xam nañ koy waxee ñu war jor ba dabu rattrapé ko waaw ñu jéem koo dabu waaw parce que man foog naa ne contact bi moo des te contact bi foog naa ne ni mu waroon fi mu waroon jaar bu fa jaaree kon xam naa ne contact bi dina doy sëkk parce que loolu waroon na ko sóor xam ne Franc mbaru contact la ndax kuy dem si tournoi di bindu si ay 100 tournoi yoo xam ne ay mbëri ay 120 ba 75 litres nga di si contact bon war nga xam ne kii contact rek moom moo si génnee saal sax waru ko woon jege musculation waru ko woon jege waaw contact récupéré rek la waroon def te loolu li ko doon may rek mu dem jaxasoo ji ak kaw Ama Sène ñu jël Pikine def ko benn écurie keroog si combat bi loolu moo waroon parce que Ama soxla na combat bi de mais Eumeu Sène moo ko gën a soxla combat bi Eumeu Sène moo ko gën a soxla combat bi kon xam naa ne boo Eumeu Sène si loolu Eumeu Sène du ko gàntal waaw mais taxawaay Eumeu Sène lu tax ñu bëri dinaan taxawaay Eumeu Sène dafa manqué ci combat bi lan moo waral man gisuma ne taxawaay Eumeu Sène dafa manqué parce que li tax gisuma ne dafa manqué nit ki la ubbilul sa buntu wala mu woola si lenn pour yow doo si mën a sóobu carrément parce que bu daanoo tamit dañuy wax ne Eumeu Sène moo ko daane gannaaw Eumeu Sène jegew ko ñuy wax ne Eumeu Sène taxawaayam dafa des kon bu daanoon dañuy ne moo ko daane ñu gis lañang def sorti moom mi nga xam ne agent Eumeu Sène la xam nga ko bu baax def sorti ne Eumeu Sène jéem na wut Ama ay yoon pour ñu ànd dem contact yi mais Ama da ko tëjal porte yëpp yéen loolu la ngeen ko kiyee yéen lan ngeen xam ci coow loolu la ngeen ko déggee. ñaawlu nañ ko
parce que mooy li ma la wax rek dañoo bëggoon Pikine yëpp nekk benn keroog parce que waa Parcelles sonal nañu trop kon waroon nañu mën a nekk ensemble góor ak jigéen mag ak ndaw ñuy xëccandoo dóorandoo boo am liñ bëgg si Franc parce que liñ bëggoon si Franc mooy ñu daan ko loolu rek moo ne woon suñu rôle yaa ngi comprendre Landiang su waxee loolu moom wax na li mu war a wax def na li ñu war a def mais si côté kaw Amazone la bon dañoo xamul staff bi ñoom ñoo ko teree def mais xam naa si kaw Ama dama xamul ndax staff bi la mais xam naa bu dee cadre Ama rek du yàqoo si Ama parce que Ama heure bu defee sorti moom toujours mu ngi wax ne Ama seen magam la xam nga mu ngi wax si Ama seen lu rafet di wax si Boy Niang lu rafet kon d'abord ñun supporters yi ñun ñoo desee comprendre côté boobu voilà mais est-ce que bi nga xamante ne bi Ama Sène jéem na pour rapprocher Ama jotu ko est-ce que Ama Sène wootoon na dëggal boppam tànkam ba yegg ci kër Ama dajale famille bi wax ak ñoom loo xamante ne bi danañ ko dégg pour en cas li tey amee coow li moom Ama Sène mën te seet parce que ñu bëree biir Pikine ñu ngi naan Ama jàpp ci combat bi dugal na Ama ci combat ba pare jàpp ci te Ama moo tax Ama Sène moo tax Ama jël combat bi ñu bëri yaa ngi koy dégg ci rumeur boobu ñuy wax ne Ama Sène moo tax Ama jël Franc te Ama dafa bankal ay loxoom jàppale wut Ama ni mu ko waroon a jàppalee. bon foofu côté boobu man mënu ma nangu ne Ama Sène defut li mu war a def. boo gëstoo ba si biir xaw ma lépp nag li si biir mais xam naa ne boo gëstoo ba si biir Ama Sène li mu waroon def yëpp def na ko. parce que Ama Sène combat bi dafa newoon combat boo xam ne combat daf ko fonkoon. daf ko fonkoon trop. kon xam naa ne lu mun a am rek def na si ay jéego. waaw li si des nag bon. xëy na boo jotee Landiang wala Ama Sène xam naa dinañ si mën a xuus ko lu bëree bëri ñu bëree bëri nag di rumandaat lu bëri nee nañ ay fan ci ginnaaw nee nañ Ama Sène dafa jël avance Franc avant Ama Baldé di bëreeg Franc boobu di man nag ñaari semaine ci ginnaaw loolu yow coow loolu noo ko déggee yàqul lamb Ama Sène bu jël avance Franc waaw mais war na ko mën a jël parce que waroon na ko jël bu yàgg kon su rakam xaacoo ne ko bàyyil ma jëlal la ko daanal la ko léegi Franc Ama Sène bu jëlate avance bi tamit yàqul lamb pour man day defar lamb rek mais Ama nekk ci combat war a bëreeg Franc yéen ngeen jël Franc ci diggante bi loolu est-ce que du jur ay coow non pour man waru mun a jur coow pour man daal waru mun a jur coow quoi xaw ma nag yeneen gars yi mais pour man sama gis-gisu bopp waru mun a jur coow ndax Ama Sène Franc Ama bu taxawu doon laaj Franc waaw kon yaakaaroon naa combat Franc Ama Sène moo doon taxaw waaw mais ginnaaw loolu taxawaayu Pape Sarr ci làmb ci Pikine d'abord noo ko gisee ñu ngi koy gërëm bu baax jàmbaar dëgg la monument wu Pikine a ngi noonu ku jóg mu jóg di nangoo sonn si ñëpp nag waaw kon Pape Sarr dañ ko war a delloo njukkalam xam nga ñun waa Pikine yëpp dañu war a booloo tabaxal Pape Sarr monument parce que sonn na si Pikine bu équipe nawetaan jógee mu jóg mbër jógee mu jóg bu politique si jógee mu jóg kon Pape Sarr daal ñun mën nañu wax ne moom mooy Pikine quoi ñun mooy Pikine mooy suñu kilifa si lépp nag waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wër waaw mais taxawaay Ama Sène léegi lan la war a doon Ama Sène ci Pikine comme Boy Niang am na combat Ama Sène man chaque fois man damay sawar a wax si moom ndax ñun waa Pikine heure bu suñ bët xonqee moo ñuy jox ndox mu ñu sëlmu yàlla xam na loolu ba mu ñu fi diggee roi des arènes daf ñu koy jox mbër mu ñu sonal Pikine Ama Sène mooy ñëw daan ko ama manière boo xoolee si Balla Gaye si Tyson sax lay commencé ba ko kii toroxale Bombardier mu ñëw defaral ko bagage ama manière jàpp Balla Gaye defaral ko bagage xam nga kon ñun Pikine li ñu doon jooy yëpp Ama Sène moo ñu ko fajal kon tey waruñ ko jël di ko xalab bu neexul mais Ama Sène champion la champion bu mag nag waaw dañ ko war a fonk te may ñaan ñoom Boy Niang ak Ama ñu bañ a déglu kenn te topp si ginnaawam parce que Ama Sène jeexal na ba pare quoi day dem te li mu war a li mu yor waru ko yóbbaale war na ko bàyyee booy muy bëre bi ak teg lépp da xam-xam beeg lépp war na ko jox Boy Niang ak Ama waaw ñoom it nañ ko dëggal bañ a tarbiyo ko bañ a déglu kenn ndax Ama Sène dara ngi ci moom de waaw billaay dara ngi ci moom gis dëgg nga ko giri mi bu jege woon Ama Sène du neex a daan instant bi nekk nii rek neexul a daan mais bu jegoon Ama kenn du ko daan kon na ko gars yi jege Ama na ko jege nag buy jar buy fanaan si këram sax na ko def parce que Ama àdduna ñoo ko soxla quoi waaw
na fexe jege Eumeu Sène waaw na ko jege bu baax na jege Eumeu Sène ginnaaw Ama Baldé défaite bi Ama fan la jëm ak lan mooy avenir am ci làmb Ama na dem liggéeyaat bu baax a baax na liggéeyaat bu baax a baax soxla nañ ko parce que Ama suñu mbër la mbëru Pikine la mbëru àdduna waaw dafa war a am nu mu mel ba bu simee ko rek ñëpp kontaan parce que Ama xeroog boo xoolee làmb ji amul kenn ku ko faral lu doon ñëpp moom lañ faral journaliste yeeg déet bul tooñ journaliste yi bul tooñ journaliste yi ama moo neex a bëgg ñëpp a ko bëgg bul tooñ journaliste yi yàlla am na ñu ko faraloon daal waaye bul tooñ journaliste yi parce que journaliste yi bëri yóbbu seen liggéey moo leen fa yóbbu woon waaw loolu dëgg la mais xam nga far dafa kii daal dafa kii si xol waaw bëgg waaw te Ama ñee ko bëggal seen bopp kon na entraîné waat na yokk entraînement yokk contact yi mbër yi nañ contact man dama bëgg mbër muy contact nañuy contact vendredi jeudi vendredi nañ koy contact xam nga musculation bi benn fan rek doy na si wala benn ngont voilà jërëjëf Leuz is back Gandiaye production moom it di nit koo xamante ni bii ku yàlla baaxal la di def social bu bëree ci gox bi nga xamante ne bii fi la nekk maanaam ñëpp xam nañ la di la sant rek baax a baax di la ñaanal jàmm moom it mais de bala ñoo jeexal rek waaw jeexaloon ne émission bi de mais Gandiaye production fan la toll parce que da nga yor benn structure boo xam ne dafa tuddoon Gandiaye production mais la ñu waroon njëkkee waaw bon Gandiaye production vraiment bon ñu ngi siy dox ay jéego parce que bëgg nañ koo décalaat parce que dañu amuloon licence licence su dóor mais ñu ngi sakku bon autorité yi ku mel ni président Diomaye ak président CNG président ministre des sports bon ñu yombalal ñu affaire yi quoi bañ mun a ñëwaat xam nga démarré waat quoi waaw parce que bari nañ am nañu ay mbër yu bari yoo xamante war nañ leen mën a génne quoi waaw mais dëgg la waaw ñu ngi sant bu baax si loolu di ñaan autorité yi nag ñu jàppale si loolu quoi dëgg la jërëjëf kontaan nañu baax a baax mais bëgg naa nag tuuti xam naa ne maa ngi téye sa temps am na loo xamante ne bëggoon naa sax ñu commencé ko mais dama xel mooy fattu làmb ji nga xamante ne bi jël nañ décision pour ajandine ko ndax violence bi ciy feeñ loolu sa njàngat lan la ci waaw lamb man sama gis-gisu bopp pour ñu aj ko dina xaw a métti mais nag tamit bon dañuy ñaan promoteurs yi ak CNG ñu toog waxtaan parce que violence baaxul su fekkee ne guddee lamb bi mooy indi violence bi nañ toog waxtaan bu dee 18 heures sax la lamb ji tas na leen ko jaral dëgg la parce que ñi siy gis seen bopp bari nañ xam nga kon dara waruñ ko mën a yàqal daal nañ toog waxtaan CNG ak ñu waxtaan ak ministre de l'intérieur waxtaan ak ministre des sports xam nga dem si président de la république ñu confirmer affaire yi quoi ñu mën a continuer waat parce que violence baaxul kontaan ceew baax a baax ñu bàyyi la rek nga tàggoog mbonte yi nga xam ne mbokk yi doon seetaan kontaan nañu baax a baax nag ci disponibilité bi nga xamante ne bi def nga ko ak ñu ngi la fekk ci liggéey mais terewul nga may ñu temps tuuti pour ñu mën a seq yow waxtaan kontaan nañu baax a baax Leuz ñu bàyyi la nga tàggoo alhamdulilah kon ñu ngi sant ñëpp gërëm ñëpp di sant waa mbaar mi mel ni giri kot su mbay pii aada ngañ ñu ngi leen di sant bu baax di sant fi may liggéey waa boulangerie Lara si kaw ba si suuf ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla aussi xam nga liggéey bi jëm si kanam amiin ñëpp jàppalante aussi quoi amiin di gërëm ñëpp daal amiin waay di santaat suñuy mais nareer nag bëgg naa ko rencontré nag booba léegi nag affaire yi sawaay waaw nareer waaw dara bu ngeen ko seetsee rek boo ko seetsee rek incha allahu rabbi dina la recevoir ndax moom it ku baax la ku am yërmande la si ay employé vraiment moom nareer waaw depuis boobu ba léegi bon dara ñaawul dëgg la mu ngi ñuy jàppale xam nga mu ngi def lépp lu ko war ñu nit lépp lu ñu war loog moom rek ñu ngi koy jéem aussi xëy na nag motaluñ lépp mais ñu ngi def li ñu mën waaw mais ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax liggéey bi jëm place bi fuuri mu bari ay fuur amiin yaa rabbal aalamiin vraiment peut être jàmbaar dëgg la di gërëm soxnaam tamit Paula ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax bon gudd fan gu ànd ak wër wërsëg gu yaatu saawan baawaan ak secrétaire Joana ñoo ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla aussi fatewu ma bàyyi sall tamit vraiment suñ pétrolier bi ñu ngi koy gërëm bu baax di ko ñaanal yàlla aussi quoi jërëjëf Leuz kontaan nañu baax a baax sant la bu baax nag ci disponibilité bi nga xamante ne bi def nga ko sama gars yi comme noonu la rek wooy leen di abonné di aimer di partager incha allah rabbi ñu gën a yaatal kontaan nañu baax
ilaahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg